Bichri TV képp koo xamante ni bëgg nga am ay information yu leer information yi xew ci tàng-tàng bi هجرا على الجياي أقل خير رداي انزل بغايا على القلب ليس العروب لا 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 عند المجيب ارتقاء على القلب ليس العروب ليس العروب عند المجيب Assalamualaikum mbokk internet yi nga xamanteni yene bàyyi seen chaîne bi di Bichri TV
tey ñoo ngi fii ci Touba wu si woote xalifa général kulu Mouride Serigne Mountakha Bachir ci bale Touba bi ñoo ngi ànd ak délégation bu jógee Missirah ci njiitu Serigne Abdoul Ahad Mbacké ibnu Serigne Bassirou may ànd ak sama caméraman ñu consulter mbokki talibé yi la seen mbokku talibé bu jógee ci bokk ci délégation bi jógee Missirah sëñ bi ñoo ngi ziar. ñu ngi lay dellu ziar baax a baax sëñ Pape. est-ce que mën nañu xam tur bi. man maa ngi tudd Modou Moustapha li jógee Missirah ñëw ci Touba ci jàpp ci liggéey bi. lan moo waraloon sa teewaay fii nii tey. waaw sama teewaay de bokk na ci li ko sabab mooy wuy si wooteeb sëriñ bi ak ñëw ngir liggéeyal sëriñ Touba ak teeru gan ñi mën a defar dëkk bi tatagal ko bam naat daal am setal ko daal. naka nga gisee journée bi nga xamante ne nii mooy première safar ak bale bi. waaw am ci mbégte bu baax a baax di ci santaat yàlla suñu borom di doole ñaan Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér di sant ci yàgg gi mu ko yàgg woote ñu yàgg di ko wuy si ndax ci ak ayam lañ ko fekkee ñu di ko woote ñu di ko wuy si nii wuy si nañ ko at yu bëri di ñaan di yàgg ko wuy si at yu bëree am na ci mbégte loolu daal di ñaan mu yàgg fi loolu te wér yàgg ko woote ñu yàgg ko wuy si naat dëkk bi defar ko ba mu set gan ñi buñ dikkee mën a fu leen neex mën a tëdd fu leen neex mën a laal basang tëdd waaw loolu daal mooy suñu njëkk moo ñu tax a jóg mooy suñu yite itam waaw. naka nga gisee dëkk bi ak conditions yi parce que ren ak nawet bi ndox bi il paraît que bale bi xaw na métti tuuti. waaw loolu moom vraiment doy na waar trop itam doy na waar te itam xaw naa jaaxal ñu bëree bëri démb rek maa ngi ci waxtaan ak sama benn xarit di ko wax naa war nañ ca trouver solution yu bëri ñun suñu biir bañ a sukkandiku ci sëriñ bi wala sukkandiku ci état ak yooyu war nañ ca mën a xalaat ba may wax naa ma xalaat boo ci am ma naan ko lu mel ni comme safar yi ñuy def ci koñ yi ak yooyu bu ñu doon jël 1 million 500 yi ci def wala 2 millions yi di ko def ci quartier yi jëndee ko suuf wala ñu maasale ko manque ndox meeg yooyu loolu solution la ci quoi te itam lépp safar lay doon wax imaginer benn koñ jël lu mat 1 million wala 1 million 500 def ko ci safar gi takk togg ay kii lekk nit ñi kenn ko lekk nga sa kër bu ñu ko jëndoon ay suuf ak yooyu jël ay oto ñu manque ndox yi dana gën a rafetal dëkk bi gën ko naanal te baaw ñun ñoo koy defal suñu bopp te loolu lépp ci safar lay bokk loolu lépp aussi xalaat la ci boo xam ne man am naa ko ci bëgg mu jàll quoi. waaleykum salaam sëriñ bi ñoo ngi lay fay bu baax a baax. di la bëggoon laaj lan moo waral tey sa teewaay fii nii. ñu ngi sant yàlla baax di julli ci Moustapha alayhi salaatu wa salaam di sant Serigne Touba baax a baax waaw fi mu ne sama teewaay tey de fii moom liggéeyal Serigne Touba moo ma fi taxoon a teew moom ci mbalem Touba mi. ok yéen a ngi jógee Missirah ci kilifteefu Serigne Abdoul Ahad Mbacké. waaw ñu loo ma mën a wax ci jëriñ jooju. waaw ñu ngi jógee Missirah ci kilifteefu Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ak Serigne Abdou Latif moom Serigne Cheikh moom Serigne Abdou Latif waaw wax dëgg yàlla ñuy ay jàmbaar yoo xam ne ñu ràññiku lañ ci liggéeyal Serigne Touba waaw loolu tax moom mu doon suñu jëwriñ mu Serigne Abdou Latif ñu ngi koy ñaan mu yàgg fi loolu téer ak Serigne Touba. amiin mbale bi yàgg nañu ko wootee nga yàgg ci ñëw naka nga gisee ren ak yeneen année yi nga xamante ne ni ñoom ñoo jàll. waaw wax dëgg yàlla yàgg nañu ko woote ñu yàgg ci ñëw de xam naa ne ay at ngi nii ñu fi ñëw di fi teew di ko ànd ak Serigne bi waaye wax dëgg yàlla par rapport ak tey jii wax dëgg yàlla mbooloo mi fa takku na lool wax dëgg yàlla fi ñu jàppoon ne fa lay tool moom romb na ko wax dëgg yàlla bu baax a baax a baax a baax. ñu beneen yaay booy soxna si ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax. ñoo ngi lay fay. di la bëggoon laaj lan moo waral sa teewaay fii. ñëw ci liggéey Serigne Touba bi rek te xam ne Serigne Touba moom bu wootee moom ñëpp a war a teew waaw. naka nga gisee première safar bi ak bale bi. première safar moom ni ma gisee macha allah ñi ngi ñaan yàlla ak Serigne Fallou Mbacké defal ñu liñ bëgg ci safar ji ñu am ko ci barke Seydina Mouhamed. yéen a ngi jógee man moo waraloon sa teewaay fii tey. xanaa liggéeyal borom Touba rek kay moom pour dëkkam bi set. yow yàgg nga ñëw ci bale bi wala c'est la première fois. waaw bien sûr yàgg naa ñëw la ñu dernier ñëwoon naa ak ba si toppaat tamit ñëwoon naa. naka nga gisee bale ren bi ak bale yooyu. changement am na parce que nit ñi ñu ngi posté fu di kii daal comme ça daal nit ñi ñu ngi posté fu nañ ci liggéey bi lool. di la bëggoon a laaj lan mooy lu waral sa teewaay fii tey. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu gannaaw bu nu sant yàlla julli ci Seydina Muhammad sang-sang yi ñu ngi sant Serigne Touba sunu wasila sunu yaakaar yi tey ak ëllëg di yeesal suñu jaayante ci moom ñaanal Serigne Cheikh Mbacké Ismaïla xalifa borom Sam bi nga xam ne moo waral suñu teewaay tey fii suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram suñu teewaay fii nag ginnaaw bu nu amee ndigalul xalifa bi di Serigne Cheikh Mbacké Ismaïla xalifa Mamor moom Soxna Jaara borom Sam ñi ngi ànd ak sunu jëwriñ Cheikh Abdoul Ahad Mbacké moom Serigne Bassirou moom sëñ Mame Balla teew fii tey Touba fa seetal dëkk bi ngir sàkku gi nga xamante ni Serigne bi sàkku na ko ci ñu setal ko dëkk bi ndax it loolee dama yaakaar ne bu ko Serigne bi wootee mu yaatu nii njariñul doomu aadama yi ak yéene nit ñi jàmm loolee la ci jublu ndax yaakaar naa li dëkk Touba di fi yeewoo xajuñ ci mbale mi waaye nag sëñ bi ku ko xam ne moom yaatal la xam kon ñi ngi sant bu baax yàlla suñu borom ci loolu bi nu booleeg Serigne Touba mu nuy liggéeyloo ngir ëllëg nu mën a am texey fii ak texey fële loolu moo waraloon suñu teewaay ñi ngi am mbégte nag
waa di soññaan murid yëpp rek di wax ne maanaam mbirum Sëriñ Tuubaa tànk kan la mais amul tànk gannaaw te fépp fu waaye mën a nekk na bàyyi xel sëriñ bi li nga xamante ni moom la ñu liggéeyal ak li mu nu defal ndax yaakaar naa li lépp dajee ci ñun la jëm soir muy njëriñ ak yiw kon loolu mooy waral suñu teewaay di ci am mbégte nag moo xamante ni nag moom am na fu mu tàmbalee waaye amutub yemukaay ndax Sëriñ Tuubaa dafa neex a liggéeyal ndax koo xamante ni sa naf bi laa dara la wax njëriñ lu àndat ak lor loolu Sëriñ Tuubaa rek ko am kon yàlla na nu ko yàlla fayal ñu fekke màggal gi ak jàmm ak salaam ba li nga xamante ni moom la ñu ci yéene suñu borom nangul ñu ko di ñaanal nag Sëriñ Cheikh Mbacke Ismaïla mi nga xamante ne nii moo waral sunu teewaay fii moom it mu gudd fan lool te ànd ak wér di ko ñaan jëwriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacke ak mboolem ñu noo àndal. merci beaucoup ci explication yi je pense que am na solo bu baax a baax mais yéen a ngi ñëw ci délégation boo xamante ne nii Serigne Abdou Lahad Mbacke ibnu Serigne Bassirou moom moo ko jiite mu nekk kilifa goo xamante ne nii yàgg na woote lu mel nii naka ngeen gisee événement bi mu woote tey ak yi mu daan woote est-ce que am na changement. waaw am na changement bu baax a baax ndax mbirum Sëriñ Tuubaa moo mel noonu saa yoo defee benn bu déwénee da nga def téeméer bu fekkente ne defee nga ko na nga ko war a defee loolu moom mooy li nga xam ne moo ci rawatina nag bisum màggalu Touba gi nga xamante ne nii moom la ñuy waajal ndax sëriñ bi fàggu na ci loo xamante ni képp ku ci nekk te defee ko na nga ko war a defee maanaam da nga ko amee nu kawe sa njortu kon yëg nañ sens lañ gis xanaa wuy si wooteeb sëriñ bi ndax sëriñ bi moom ñun dañu amul lu dul moom muy Sëriñ Touba muy sunu yaakaar tey ak ëllëg moo tax bu sëriñ bi wootee moom lépp lu ñu jàppoon rek bàyyi nañ ko ñu yàgg koo wuy si nag at mu jot nii lay demee su sëriñ bi wootee waa Mesere gépp ak caaree nag yesi ñëpp dañuy dagg seen yitte yëpp dikk yëg ci oto yi ñëw ànd ak sëriñ bi ñu ñëw ci mbale mi bale dëkk bi ba mu set ngir waajale ko bis bu mag boobu di 18 safar di bisub Sëriñ Tuubaa ñuy ñaan rek yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm ndax murit moom sëriñ bi rek la am bu sëriñ bi wootee amutul ndax sëriñ bi moom fàggul nañu lépp kon nag bu yàlla dogalee bisam jublu si sëriñ bi woote ko liñ jàppoon lépp dañ koy bàyyi dikk li sëriñ bi ndigal li sëriñ bi joxe ñu jafe ko ba jot ñaan gi rek suñ jotee ñaan gi rek suñu aajo yëpp dana faju ndax sëriñ bi moo ñaanoon ne waqdi awaahi jëla si daamoo fi xidmati wa habluhul maaraam moo ñaanoon ne na nga faj aajo yi mbooleem ñi may liggéeyal te lii nag liggéeyub Sëriñ Tuubaa la ndax Sëriñ Tuubaa ko woote muy setal dëkk bi set nag moom liñ ci mën a wax bari na ndax wér gi yaram ak lépp ci wàllu set ci laaju kon bu Sëriñ Tuubaa wootee ñëw ngir ñu setal dëkk bi waajale ko gan Sëriñ Tuubaa yi ci bisam bu mag boobu mu waxoon na su bis bi ñëwee képp koo xam ne sama mbég sa mbég la nang ma sant la yàlla loolu moo waral ñu tàmbalee waajal bis bi fas ko yéenee wéyal nag ba bis bi ba dëkk bi set wecc ñu bokk ñun ñëpp ñëw ci dëkk bi waajal màggal gi teeru gan ñi teral leen màggal ko ci ni ko sëriñ bi bëggee daal loolu daal mooy li nga xam ne moo ñu tax a jóg. lan nga ñu mën a wax ci kilifa gi nga xamante ni moom moo jiite délégation bi jóge Missirah mooy Serigne Abdou Lahad Mbacke ibnu Serigne Bassirou. waaw Serigne Abdou Lahad moom liñ ci mën a wax moom it bari na ndax jiite gi nga xam ne moom la jiite délégation bi nga xam ne moo jóge Missirah Mame Balla ñëw fii ngir ñu setal si dëkkub Serigne Touba bi loolu boo ko xoolee ca cosaan la xàll wi nga xam ne moo jóge woon Missirah dem Darou Mouhty Serigne Mame Balla maamam moom lañ ko xàll la woon. kon mel na ne loola mooy royaat ba yegg si fii ba tax na at mu jot suñu wootee mbalem Touba moom mooy nekk ca bopp ba mooy jiite njaboot gépp ngir ñu ñëw fii setal dëkkub Serigne Touba ngir waajale ko màggal Serigne Touba bi. waaw maa lay ziyaara. est-ce que mën nañu xam tur bi ak bari activité si ngay yëngatu. waaw kii de Baye Laat lañ koy wax waaw liggéey Serigne Touba rek moo ko ñor waaw. sànq maa ngi fi gis ay t-shirt ñu bind si bari jàmm est-ce que mën nañu xam loolu histoire am ak fan la jógee ak fan la commencé. waaw bari jàmm moom dañuy sant borom màggal gi muy Serigne Touba ndax moo waral bis bi màggal gi jotee ñuy def ay mbanee café di ko joxe ngi Serigne Touba moo waral waa bari jàmm nag loolu nag mooy dox ci réew mi ba léegi waaw te ñoo ngi sant bépp mbindeef nag képp koo xam ne Serigne Touba la tax a ñëw fii ñoo ngi lay sant bu baax a baax heure bii déwén yàlla ko fekkwaat ci kàttanu yàlla barke borom Touba kenn bañ a manqué.
sànq bu ma la déggee ci sa wax yaa ngi naan da ngeen di siir ay mbane café di ko séddale ku nekk xam na ni loolu du liggéey bu yomb day da laajte xaalis est-ce que mën nañu xam naka la bari jàmm di def bay mën a financer yooyu yëpp bay mën a dérouler ay activités normalement. maanaam loolu boo gisee daayira yi kenn ku ne day teg ñi joxe ay 2000 ñun dañu joxe 1000 francs ñëpp ci ko tegale ba mat ñu koy dajale ci café gi jëmmi Sëñ Tuubaa ndax ñun moom Sëñ Tuubaa rek moo tax ñuy def yàlla tax tey bi liggéey bi ñëwee lu waaye jàppoon na ko bàyyi dañoo bàyyi lépp gis Sëñ Tuubaa ñëw taxaw te xam ne Sëñ Tuubaa bu nee na dëkk bi set ñun Baay Faal dañ koy jaayante lépp luñ jàppoon dañ koy bàyyi ñëw man dama daa xëy di liggéey mais bi ñu ne suba la bale bi takk la xasaay gi la te daara ja laa ne woon nag mais damaa takkaat la xasaay gi liggéey naa ba wàcc ci jàmm salaam am ma maa ngërëm mais teew ba lay may liggéey Sëñ Tuubaa waaw loolu. taalibe lan lay def ci moom mu wuy si woote sëriñam parce que ku ne xam na ni actuellement ay yite am na nawet bi bale bi yombul tata yi ak salte yi ni muy demee mais lan moo tax bu sëñ bi wootee rek ñu bàyyi li ñuy def lépp ñëw wuy si ko lan lay def ci taalibe. maanaam loolu mooy yaru teggeen rek te gëm boo gëmee te nga leeral la gëm nga dëgg-dëgg bu sëñ bi wootee rek da ngaa war a bàyyi dem ci yoon mooy li la war su dee gëm nga gëm nag dafa am dëggu am ñun dañoo gëm ñun parce que maam Serapha waaw. ok mbokki internet yi nga xam ne ñooy yéen a ñuy seetaan ñoo ngi woon ak président mouvement ou bien association Bari Jàmm di ko remercier encore. ci ngëneel la bis bi moom da cee bokk ndax suñ jàmbaar ji nga xam ni mooy borom lépp ak fépp ak ñëpp te daj fépp te tey képp kuy dox mbaa nga yëngu rek war ngaa wax jërëjëf Serigne Touba ñuy sant suñu borom mi nga xam ni mooy borom bindeef yëpp rabbul izzati wal jabaroot di julli ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam moom mi nga xam ne mooy ngën gi mbindeef ku ñu bind moo tax waaye di gën a sant suñu jàmbaar ji tey ñaan suñu borom yokk ay leeram ak mbooleem gaa yu baax yi tey ñaan suñu borom taas ci seeni barke. nga xam ni bis bii bisu 18 safar bii nga xam ni weeru safar moo taxaw nga xam ni ñoo ngi waajal màggal Tuuba sëriñ bi nga xam ni moom la suñu borom taw fee xale mu nekk fi te nekkal ñu fi nekkal fi sëriñ Touba ñun jullit ñëpp dama jëlale taalibe sëriñ bi rek waaye jullit ñëpp ak mbindeef yëpp sax ñëpp a war a maasa sant bis bii bisum ñëpp a weeru ñëpp a bàyyiwut menn réew bàyyiwut benn dëkk kon ñëpp cantu ñëpp a ñuy wax ni sant la goo xam ni sant gu war a sax la te ñëpp yëg ne danoo war a sant buñ santee yàlla ba noppi julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñun ñëpp nag ñu maase di gën di sant Serigne Touba te ñaan Serigne Mountakha yàgg fi lool te ànd ak wér di ñaanal mbooleem kilifa yu baax yëpp tey ñaanal mbooleem taalibe yëpp ak jullit ñëpp suñ borom yàggal fi ñëpp te wéral ñëpp musal ñëpp te dolli ñëpp ndimbal ak sutura ak xéewal ci barkeb Cheikh Ahmadul Khadim yaakaari jaam ñi tey ak ëllëg. waaw ñu gis ne ñoo ngi fi depuis 11h te boobu ba léegi conditions yi métti na ndox yi bari na mbalit yi bari na mais boobu ba léegi bàyyi woo à chaque fois yaa ngi nekk ci kanam di soñu mbokk taalibe yi lan mooy def loolu jàmbaar la wala lan mooy def nekk ni taalibe buy liggéeyal sëriñam rek du sonn. waaw loolu de moom du jàmbaar ndax xam naa ne man moom du ma jàmbaar waaye nag liggéeyal Serigne Touba amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am ndax ñun dañ cee juddu yaru ci. ba tey ñoo ngi ci te duñ ci dellu ginnaaw mukk xam ni Serigne Touba mooy lépp rek ndax buñ nekkee tey jii ci jamono Serigne Touba tax nde pexe ma nga xam ni moom la nasaraan bi doon fexe bu fekkoon ni sotti woon na kon ñun jëlal naa suñuy baay waaye ñun kon ñun duñ juddu suñuy baay duñ fi ne sax ndax kon tubaab bee leen di moom kon ñun matuñoo waxaale waaye ndokk ba sëriñ bi jëfalee boromam lim ko jëfal waaye suñu borom fayee ko lim ko fayee ba tey ji ku ne xam na ni sëriñ bi moom la suñu borom jox na suñu mbindeef yëpp ñu war di ko sant tey fas yéene lépp loo xam ne mooy ndigal ñu taxawee loolee lépp loo xamante ne bii moom la sëriñ bi bëgg ñun daal nan doon ay Baay Faal nan doon ay Baay Faal ñun daal sama àdduna daal bokk na ci li nga xam ni Baay Faal daal jikkoom moo ma gën a neex waaw jikkooy murid saadix la waaw kon ñuy gën di sant rek tey gën di góorgóorlu
xam ni moom yëf yi du njàmbaar waaye liggéeyal Serigne Touba la liggéeyal Serigne Touba amut toqi amut tàyyi moom dañ ciy nekk ba soo keroog ñu sànko suuf rek feek noyyi gaa ngi dem ak dikk nan jàpp ni ñun liggéeyal Serigne Touba rek moo ñu war nan jàpp ni buñ deeyee sax suñ lépp rek Serigne bi rek ko moom waaw kon nan ci nekk rek li Serigne bi wax moom nan ci nekk muy gën di baax di gën di neex kon nan ci nekk rek waaw ñun loolu rek a ñu war. ñoo ngi ak Serigne Abdoul Ahad Mbacké ibnu Serigne Bassir moom mi nga xamante ne ni mooy kilifa délégation bi jógee Missirah sang bi ñoo ngi lay ziar. alhamdulilah ñu ngi leen di fay ñu ngi leen di delloo ziar te di leen wax ne ñu ngi fii ci Touba ci woote Serigne Touba bi nga xam ne Serigne bi moo ko woote di 18 safar. fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar bi sëriñ bi wootee ne day sant boromam wax ne koo xam ne sama mbég sa mbéga bu 18 safar egsee nag ma santale sama borom moo waral nag cant googu la ñuy gàttandu moo waral délégation bi jóge Missirah ñëw ngir satalal sëriñ bi dëkkam bi bëgg cee def rek seen yéene seen kem kattan liñ ci man ànd ko ci ndigalul sëriñ bi ndax sëriñ bi nga xam ne moom la ko sëñ Mountakha teg ci loxoom muy sëñ Cheikh Lappé doon rakk ci sëriñ Cheikh mi nga xam ne mooy xalifa Mamor Diarra moo yabal ay ndaw ca sëriñ Cheikh wax ne dafa bëgg waa Missirah ñu jàpp ci liggéey bi sëriñ Cheikh wooñu wax ñu ne dafa bëgg ñu taxawul ko ñi nga xam ne dañoo bëgg dañuy jóge Missirah ngir ñu liggéeyal sëriñ bi walla moo doon suñu tànk fii tey waaw. waaw ñu gis ne lii nga xamante ne ni mooy Bale Touba en tout cas ñun année yi ñu ci mujjee gis yëpp dañu gis ne yow yaa koy diriger ñu bëggoon a xam loolu kañ la commencé ak histoire boobu naka la demee. waaw moom de dañoo gis ne taalibe Serigne Touba yi moom liggéeyal Serigne Touba rek moo leen ñor te it kuy liggéey ku ne bëgg nga ku la taxawu bëgg nga jëwriñ loolu rek moo tax ñuy ànd ak ñoom di leen taxawu ngir bëgg a ànd ak ñoom liggéeyal Serigne bi ndax xam naa. taalibe yi daal moom wax dëgg yàlla pas-pas bi ñu am ci liggéeyal sëriñ bi moom biñ gis ci seen xol wax dëgg yàlla kawe na lool ñun ñiit nag loola rek pas-pas boobu rek lañ am moo tax ñu ngi ànd ak ñoom di leen taxaw ngir lépp lu ñu soxla ci wàllu matériel rek lu ñuy kii ñu jotali ko ca ña nga xam ne ñooy indi matériel yi ñu yàppale ñu ci moo tax ren wax dëgg yàlla am na yokkute bu baax a baax. waaw ci question boobu sax lañ bëggoon a ñëwaat parce que comme que yow yaa koy diriger ay année yi yëpp mënoon nañu xam est-ce que am na différence ak coppite ci année yi passé ak année ren bi. waaw différence coppite bi moom xam naa ne daanaka taxu koo bari noonu waaye daal waxoon nañ leen ne leen ñi nga xam ne dañuy jóge Missirah daal xam nañ liggéey bi te ku leen wutaloon matériel danañ mën a liggéey lu bëree bëri. loolu nag wax dëgg yàlla dimbale nañ ñu ci ren moom yokk nañ kii matériel bi wax dëgg yàlla liñ dox ren. fii daawuñ fi egsi ñu ngi daan yem fële ca kër sëñ Basso ginnaaw kër sëñ Moussa Saliou waaye ren yaa ngi gis ñëw nañ ba ci 30 sëñ Cheikh bu Mbaale bi nii kon am na yokkute bu baax a baax. ban yëg-yëg ngay am buñ la sasee dara nga gersu gis bokki taalibe yi ci sa ginnaaw loolu ban yëg-yëg la lay def. waaw xanaa fierté bu rafet bu rëy rek am yëg-yëg bu kawe rek ci sëriñ bi ma gisee maanaam kenn ku nekk li muy def ak yëg-yëg bi mu ciy am. lépp dama koy delloo rek ci Serigne Touba xam ne daal moom daal mooy ki nga xam ne liggéeyal na boromam waaye boromam it fay na ko wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal pas-pas bi ñuy am xam nañ ne loolu lu ko boromam delloo rek la ndax foo waxuma la dara waaye foo jaar rek kër goo jaar rek ñi ngi la bëgg a teral bëgg a def kenn ku nekk bëgg a génne li nga am ngir teral mbooloo moomu loolu nag Serigne bee ko liggéeyal boromam fay ko waaw loolu daal moom. ban message ngay lancé mbokki taalibe yi. waaw xanaa wax rek ne ñu fas yéene rek kenn bañ ñoo man ci liggéey Serigne Touba koo xam ne am nga sa doole mën a ñëw nga ñëw. di fay mbokki taalibe yi internet waa Missirah TV ñoo leen di siyaar te di leen fay nuyoo. sëñ bi est-ce que mën nañoo xam naka nga gisee bis bi tey parce que bàyyi sa ay yitte ñëw wuy si liggéeyu sëñ bi nekkul loo xamante ne ni luy fatigant la ci taalibe bi parce que taalibe bu si nekk ba te sëriñ wootee li ngay gën a yàkkamti rek mooy ñëw est-ce que tey sentiment bi nga daan am ci boo daan wuy si ci ndigalu sëñ bi sentiment boobu moom nga am ba léegi. waaw bu ñu waxalee yàlla rek wax suñu diggante ak yàlla sentiment bi sax daa gën a ëpp fi ndool daa gën a dolleeku ndax jógee kër sëñ Mor Diarra ñëw kër sëñ Touba ngir liggéeyal sëñ Touba daa doon mbégte ak tawféex xam nga boo dëkkee kër sëñ Mor Diarra ñu ràññi la ci liggéeyal sëñ Touba te ñun dañ ñoo ràññi ci liggéeyal sëñ Touba
dañ ciy am mbégte ak kontaante rawatina ñu ànd ak ku mel ni sëñ Abdou Lahad Mbacke ibnu sëñ Basiru moom sëñ Maam Balla ak soxna Fat Jaxate moom sëñ Basiru moom sëñ Maam Balla saa suñu leen gisee rek ñun dañuy ànd ak mbégte ak kontaante maanaam nag man bis bi saa buñ ne safar weeru safar leemu teru rek premier jour bi laa njëkk xalaat ndax woo bi ñu ci woo ñun waa kër sëñ Maam Mor Jaara ñu ciy wuy si ak Pastef di ci liggéey ak Pastef man moom laay namm moom laa yàkkamti te su ma ñëwee it Pastef laa ciy def na di sàkku képp ku am soxla rek nga ñaan ko ci te xam ne suñu borom dana la ko fajal waaw. merci beaucoup ci wax bi nga xamante ne rafet na aussi leer na macha allah mais ñu gis ne ren bale bi dafa tombé ak nawet ñu gis ne Touba bari na ndox bari na salte mais malgré cela talibé yi dañ ci dem ak xol lan mooy expliquer loolu noonu. waaw ndox mi moom ak salte bi kooku ku ko xool rek moo koy gis ñun bu ñuy liggéey Sëñ Touba gisuñ taq lu dul lam ñu sant rek lañ gis ñu dindi ko bu dee ndox dañuy gis ñu dugg ci biir ndox mi dindi ko moom na fi mbalit mi jóg rek waaw loolu mooy suñu yitte te yàlla dogal na ñoo ngi ci ba amagoon nañ ci ndam fi ñu ci toll nii. lan nga mën a wax ci kilifa gi nga xamante ne ni moom moo jiite délégation bi muy Serigne Abdoul Ahad ibnu Serigne Bassirou. waaw Serigne Abdoul Ahad képp ku ko xam ci liggéey nga ko xam ak jaamu yàlla kon képp ku ànd ak moom rek ñu woole ci liggéey Sëñ Tuubaa rek da ngay am mbégte pour nangoo liggéey ngir ni Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mel moom liggéey ak jaamu yàlla lañ ko xamee ndax man maa ngi moom ñoo bokk fu nu dëkk waaye liggéey ak jaamu yàlla moom la ko xamee kon suñ ko woowee rek mu jiitu ñu ci liggéey rek ñun dañuy am jomi liggéey góorgóorlu ngir aw melokaanam. merci Serigne Modou Diop ci disponibilité bi. ak beneen soxna moom aussi nekk jàmbaar ci waar bi soxna si ñoo ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay. di bëggoon a xam lan mooy sa teewaay tey fii. xanaa 18 safar jaayante ci bis sëñ Bamba bi rek. waaye di ba jeex tàkk rek. sànq ba léegi ñoo ngi lay seen yow ak sa ndongo yi di séddale café mën nañoo xam lii organisation la wala daayira. waaw organisation la daayira waaw. Xidmatul Xadim. daayira Sëñ Bamba rek. naka ngeen di préparer magal bi di 18 safar. 18 safar xanaa nekk ci ba jeex rek daw ñu dara nag Sëñ Bamba moo nu ñor rek liggéeyal ko ba mu jeex tàkk waaw jaayante ci 18 safar ba mu jeex tàkk waaw. daayira bi ku gis café bi ak oto bi xam ne que nekkul lu ndaw est-ce que mën ngeen ñëw si naka ngeen def ba mën a réaliser lii nii yëpp. waaw yàgg na de. ma ne ko yàgg nañ koo jaayante de ma ne ko yàgg nañ koo jaayante daw ci nag ba jeex tàkk rek asalaam. boo xam ni ay jeunes ñoo ko créé ça dure 4 ans je pense voilà nekk ay ndaw yoo xam ni dañoo manko bëgg a liggéey Sëñ Touba voilà léegi mu nekk loo xam ne si ni ay objectif la yoo xam ne ay xale ñoo ko am pas ay mag parce que suñu mag yi nekkoon nañ fi amoon na yeneen objectif yoo xam ni bokkul par rapport ak créer ay association defar dëkk bi màggal Touba jot nga séddale café mais comme que ñun jeunes yi bu ñu demee ba am objectif yooyu noonu je pense que loolu lu baax la parce que liggéeyal Sëñ Touba tamit amul xale amul mag comprendre nga léegi looloo taxoon ñu créé benn association tuddee ko Ahlu Café waaw joxe suñ doole ak suñu ñaq bien vrai que on n'est pas les moyens mais tamit lépp lu ñuy defal Sëñ Touba tax ñu koy defal daal te lépp luñ sumb buñ ci duggee dañ ciy génnaat ci jàmm kon déjà amuñu lu dul liggéeyal Serigne Touba amuñu ku dul Serigne Touba amuñu leneen lu dul gënal Serigne Touba comprendre nga parce que ñii ku fi nekk boo xoolee ki fi gën a mag ki jiit association bi amul 34 ans kon déjà ñun ay jeunes lañ mais benn objectif moo ñu ñor muy liggéey Sëñ Touba mënoon nañoo dem di football yi wala ñuy carte wala ñu nekk di boulot mais defuñu ko Sëñ Touba ñu ñor moom la ñuy liggéeyal te ku si mën na ñëw jàpp si Ahlu Café bi nga ñëw jàpp si dañuy séddale café màggal Touba 4 jours yi màggal yi voilà am nañ tamit yeneen procès yu dul bale kase parce que suñu sañoon ndox mi di taas si mbedd mi dafiy jógee parce que suñu sañoon dañuy def fi ay canal mais tamit loolu ñi ngi joxoñ baaraam Abdoul Ahad Ka mu jàppale ñu ñun jeunes yi ñi nga xam ñoo dëkkee Touba mu jëm ñu soutenir ba ndox yi taa ci mbedd yi ñu jëm ñu ko dindil quoi parce que ñun bu dëkk bi setee rek mooy suñu lépp ñun dëkk bi set rek mooy suñu priorité parce que màggal Touba nit ñi dañuy ñëw gan ñi dañuy ñëw tamit bëgguñu nit ñi ñëw fekk ñu fi ba pare ndox mi di taa wala dara te ñun amuñuy moyen quoi ay jeunes lañ doon ñu ngi liggéey jël suñu doole di ko def si réew mi mais tamit sant yàlla daal parce que ñun lépp luñ dugg daal jàpp ne Sëñ Touba dinañu ci génnee